jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV ama ko taxaw seetlu jamono ji si mbirum Ousmane Sonko dañoo xëy rek dégg ñu ne rajo nañ ko si liste électorale yi mu doon loo xamante ne si dem bi ka patriote Pastef yëpp déggee rek saa soobu ñu si bëri rek génn daal si àddoo xamle ne loole rek du doon lu nu mën a gëm wala rek lu nu mën a d'accord ndax nag jàpp nañ ne seen leader bi di président Ousmane Sonko das ko bëgg a jaay doole rek daas koy génnee rek si liste électorale ba tax na rek ay kilifa yu bëri daal si àddoo rek di xam ne ba tey rek kii di président Ousmane Sonko amul kenn ku ko gën a éligible si élection yi 2024 yi nu dëgmal loolu nag ba tey ñu si bëri jàpp na rek ay politique moo waral lu mel noonu ba tax na rek ñu bëgg a def lu mel noonu génne ko si liste électorale yi pour rek kii di président Ousmane Sonko bañ a bokk rek say élection naam loolee askan wi est ce que danañ ko nangu kii di président Ousmane Sonko di bañ a dem say élection ba tax na rek jamono jii tamit moom mi ngi si wàllu yoon ba tax na rek parce que téye ba tey ma nga principal wala ma nga tamit fa nga xamante ne si ne moo di si bu ko daan fan ko denc ba tey tamit question boobu lu askan wi bëri li ñuy posé wu di ko laaj ndax président Ousmane Sonko jamono ji fan la nekk ndax dafa wéy di nekk hôpital ba tey wala rek ma nga sa prison ba question bu xamante ne si ne ñu si bëri askan wi das koy faral di ko laaj moom kii di président Ousmane Sonko ba tey ndawi rek moom rek la ñu gëm na jamono ji moo di seen pour candidature amul keneen ku mën a fees seen bët ba tax na rek Sonko yi foo ko dégg si stade